ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Gueweul Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. ok asalaamaaleykum mbokki àddina mbokki réew mi mbokki yooyu di ànd ak kër gii di Gueweul Noble TV di ci ànd ak ndongal Serigne Massamba Diop Sam Mass fee Gueweul Noble tey nag damaa ñëw nar leen ne indi li émission bu am solo ci jëmm ju am solo muy Mame Sakhary Diakher Mame Sakhary Diakher buñ ko waxee ko amoon taxawaay la ci Serigne Massamba Diop Sam looloo waral man géwélub Cheikh Massamba Diop Sam ni naa leen indil kan mooy Mame Sakhary Diakher képp ku bëgg a xam Mame Sakhary Diakher ban taxawaay la amoon ci Serigne Massamba Diop Sam Mame Sakhary Diakher fan la sanc avant mu ñëw Daaru Sam ñaata sanc la sanc teen bi ko Serigne Massamba Diop Sam bënnaloon ci pàkk boobu di Médina danga may topp ci kër gi di Gueweul Noble TV incha allahu rabbi dana leen indil kan mooy Mame Sakhary Diakher kon képp koo xam ne bëgg ngaa xam ci dundu Mame Sakhary Diakher Mame Sakhary Diakher ci liggéey bu am solo bi mu liggéey xaar ma ci kër gi di Gueweul Noble TV ak ndongal Cheikh Massamba Diop Sam Mass fay Gueweul Noble dinaa leen indil dellu siwaat leen jëmm ju tedd jooju jëmm ju màgg jooju jëmm ju sell jooju di Mame Sakhary Diakher incha allahu rabbi ci leeral yu am solo ci ak dundam gu barkeel dundam goo xam te ni képp koo topp rek di ko bàyyi xel xam ne dund gu am solo la du dund gu niil looloo waral incha allahu rabbi dinaa ko dellu siwaat ci Mame Sakhary Diakher ni mu seere su lay ji wax ju rëy ji mu waxoon Serigne Massamba Diop Sam ak liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci Serigne Massamba Diop Sam ak borom yi xam-xam yoo xam ne kenn du leen nattable ci kër Serigne Massamba Diop Sam kon daal xaar leen ñu ci kër gi di Gueweul Noble TV incha allah.